Lasin number 1 di Bawal. Wow! bu xal nat bëgguma ko luñ ma wax nag bu ma ko bañ ma ne luñ la wax nangul waaye wax la dafa est-ce baay du dem ca kanam bañ ma ko waxee ak léegi maa ngi si mu ne bol werante bol du xuloo mooy indi xeex mooy indi gaañante wala reyante bañ ma ko waxee ba tey xeexuma xuloowuma werante sax ma ko fekkee woon fii ma dem ban bàyyi dégg li ma yàlla digal rek bi ma doxee gune ak léegi mosuma wax loolu sax daay dinaa ko wax ndax ay ambu na fi ne mosuma xeex dañ ma daal wax ku ragal moom lañ ma bakke ci ngune ba fi ma tollu nii dañ ma wax lu ma ragal ñaari yoon laa xeex bi ma doxee gune ma ko fate mukk kenn gëm ba ñuy xeex boobu maa ngi sàmm xeex ba sax amul solo ndax man xeexuma moom moo xeex wax ba saaga ma ak fa ma ne ko maa la tooñ boobu jamaal du ñuy buub ngooñ foo fekk rek da ngay lekkal wax ji bu la bëgg a yàgg na da ngay lekkal ndax loo xewoon kenn du buub ngooñ booba xeewu ñu ne nga gis genn kër wala kii fosu wajal nga góor gaay xeew pour am ci dara ñi ay xar ba gannaaw ga ñeneen ñu di buubi seen mokk bi korpor bi di ko jox seen jur diggante boobu la nag ñi bees dem bot seesuma nay dem dak boobu du ñu ay xam nga ma toog ba ca dëkk man naa waris nay ba xam fi ñu xaw ma fekk leen ñuy lekk ci foofu dagul dara kooka ñëw fekk ko yow lu tax ngay lekkale sama ngooñ mi doo doon sama morom mag la woon nag saaga ma wax lu ne ma ne ko nga baal ma ak dàq nay mu dem ma la fekkee foofu daal di egg si kaw rat gu ndaw kii ni ko wen dafa am ay bant ni def ay yar boobu amul mu fàq ko di ñëw di muy fàq muy te ma dem ma ne ko dangay fàq pour xeex mu ne man xew maa ngi ñibbi ma aw yoon ba muy wàcc nag fekkuma ko fekkul ma ba mu demee da bant ba fekk dama dem am nga kooka day wax ne kale daw la loolu laa bëggoon nag loolu laa doon ut kale daw la kenn ki dañuy taajaboon di taajaboon ba dugg kër ba ay sekk wi ñoom ñuy génn ñu ñuy dugg si ñoom ñi génn ñu jël suñu xele yi amee bagage bi di ko jël ñoom ñuy xeexante booba man la ba ci biir xam nga dugg nañ ci biir kër gi sakit ma weedu nii ñoom jël dem ba jeex ñaari ñu tam mu coon kenn ki taxaw loo taxaw fii wax rek dal di saagale moom may dóor si ba muy dóor rek nii kurpeer bi baaram bi dugg suma gémmiñ ma sex mat xam nga loolu mooy xeex la bàyyi ma mat rek baaraam bu mag bii fo boobu ko la kurpeeñ yàlla dugal ko suma gémmiñ ma mat mu wax ma mat rek wax ma ngay dem damay dem booba gaaya ngay dugg kër kuma yàgg na ne mu dem ma bàyyi ko rek mu daw dem xeexatuñ ñaari xeex yi laa musa ba ma juddoo ba tey te yàlla bu mu ñettee yàlla defal la ma loolu kenn gaañewul ma ci nag waaye gaañewul ma kenn ama nuñ mujje waaw loolu laa ne te ba tey loolu laa ñaan yàlla bëgguma xeex bëgguma xuloo suma njaboot dama leen ko xaaye ku ko ci def da mat jàmm rek laa bëgg man ne leen woon man jàmm laa bëgg lu dul jàmm soxlawuma ko waaw moo tax it yaakaar naa ne loolu ñaan ci yàlla loolaa ci yàlla mën na la koo jox am nañ ci yaakaar lii de lañ tooge fii tooge wuñ fi dara nag du dul yàlla ak yónent ba waaw yàlla yónent ba ak bokk yi ñëpp ñu ñaan lante jàmm amante jàmm waaw jara ngeen jëf yal na leen yàlla fay leetar bi gis naa ko indi ngeen ko enveloppe bi wangale ci ne yàlla yàlla sakkanal ko
te yàlla utal lam fam jóge mu dafa ay milliards yal na ko yàlla def ñu jàng faata falaxe naas ak salaatu. ah sëriñ bi nag moom moo xewle nekk suñu sëriñ di suñu waajur tamit bu sampee daayira bi ñu bokk ci daayira bi il faut aussi teraanga bi bu ci tabbasee il faut ñu waxtaan ci di jaajëfal waa délégation wu mairie bi yëpp ci njiital suñu nijaay adjoint au maire Maam Yaak Jaañ ak ñi mu àndal yëpp ñiy toog di suñuy yaay suñuy mag ak suñuy papa di nuyu tamit ci leen fi yebal di suñu maire monsieur Tamsir Gueye di ko jaajëfal ci lameñu waa daayira bi lii du bulet yàgg na ko def na ko defaat ko ñun nag suñu kilifa la ñu am lu jiitu lool dëkk bi la ñu am localité bi la ñu am parce que fii la ñu juddoo lu koy baaxal rek ci la ñuy dox ci la ñu war a nekk rawatina suñu ay kilifa parce que jamono loolu la laaj sa kilifa ku la ko fonkal ku ko fonkulit bu jaree leneen it nga jëflante ko ba mu ko fonk loolu la rek kii nag di kilifa gu baax bu woyof ku nekk ci mbooloo mi mën nga wax ci moom tooñul kenn ci li ma xam tooñul kenn ñi mu yarit musuloo dëgg mu ne wax leen lu bon wala def leen lu bon toujours daf ñuy xërtal ci jàmm na yeen nekk ci jàmm discours am it ñaari baat nga ciy dëggee muy baatu tawxiid wéetal yàlla moom du mos a dogu loo wax mu ne du man yàlla la beneen bi muy muñ a sabr te yonent bi lim am yëpp ci muñ la ko amee parce que lim daj ci waa këram kenn mosu koo daj kooku muñ moo ko may moom fi mu toog it muñ moo ko may loo wax mu ne la muñ leen yàlla doy na wéetal nit nag bu la defalee teraanga il faut nga sant ko parce que yàlla moom moo ko santaane balaa ngeen may sant leen ki leen defal boo ngeen mën si jot bu ko defee ngeen door maa sant Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu mooy suñu sëriñ dafa am góor gu ko mës a defal teraanga bu bari mu ne ko jërëjëf yem ci góor gi di dem gestu mu ne ko jërëjëf yemaat ci mu ne ko jërëjëf day baat bu gàtt la waaye ku deful dara doo ko dëgg loolu moo tax ñun tamit il faut ñu wax leen jërëjëf bu ñu amoon beneen baat bu ko ëpp wala bu ko sut dinañ leen ko wax parce que nit Sëriñ Abdou daf koy wax nee na nit boo ko xeebalee ñett yi rek deseloo ko dara ki am xew wax la ko nga xeebal ko am soxlaam wax la ko nga xeebal ko xeebal ko sëriñam kooku xeebal nga ko léppam sëriñ dafa sax ci xol soxla it dafa sax ci xol xewi tamit ku ko sañoon loo ciy def dafay réussir moo tax ñetti ñoon kenn waru koo sàggane xew biñ la waxul bu la neexee nga toog loolu sax lañu yonent bi jàngal ki am xew waxu la ko bu fa wuti dara kiy waxit te boolewu la si bu si wax ki am kilifaam it muy sëriñam wala way juram bu la ko fonkalul yow amoo ci moom soxla kon rafetlu nañ jotaay bi bu baax a baax ñun ay julit lañu ay taalibe Tijaan lañ li yàlla dogal rek loolu la ñuy topp parparloo amul fii mook bu fi yàlla jëloon dofit teg ko ci commune Dya bii dañ koy toppee yàlla duñ xool jëmm ji wala fu mu bokk ak fu mu far kooku weesu nañ ko ku fi ñëw doxal rek ci dëgg ak ci njub ñu ànd ak yow boo buggee def leneen nag ñu woo la ne du nii la boo ñu dégluwul ba tey ñu bàyyi la rek léegi yàlla mi la fi tegoon xëy na bés bu ñëwee bu ko namee
ne la fi jële moom tamit dañ koy nangul pour wax leen ne li ko fi yàlla tegee nangu nañ ko à 100%. di ko ñaanal yal na ko yàlla dëgëral sàmm ko bàyyi ko fi waaye faruñ farfarloowuñ dañuy kii rek tënku rek ci lu yàlla tëralal te mooy ku ngeen gis def leen ko ni seen bopp ku yàlla jox teraanga it ngeen yéene ko te ñaanal ko waaw ñu ngi koy sant ci turu daayira bi mbokku taalibe yëpp di ko ñaanal yal na fi yàgg te yàlla saxal ko ci yoonu njub ak ñi mu àndal yëpp yàlla leeral lépp ñu ngi koy jaajëfal teraanga yim joxoon soxna suñu yaayu daayira soxna Nabu Njaay suñ gàmmu Tiwaawoon ak sina ak yu daaw yi yëpp kon ñu ngi ko si sant bu baax di ko jaajëfal di ñaanal ñëpp xam naa dañuy jox suñu maam Ablaye Diagne xarit la si sëriñ bi léppam la kii moo ñu ko gën a xam fuuf lu mu wax ci moom mii loolu la. Baye Samba jaajëfati ñu ngi lay sant di la gërëm ba nga jiitoo ba tey di toxal di doxal di def lu ne danga def ndey gi Cheikh day muñ te yaa yal na la fi yàlla yàgguloo li ma ci itam mooy sumay kaddu du bari li ma ciy dégg monsieur le maire ak ñim àndat ak adjoint yal na leen fi yàlla ba ni leen fi yàlla baxee mooy réew mi ak nu mu ne il faut kenn jiitu waay boo kenn jiitoo ngeen xam ne defu leen ko yàllaa ko def yàlla mooy def ñun ñooy xaajale rek cercle jokkul ganjal la ñoo njëkk a wax fii boobale booba yéen yëpp ju doogu leen lu ne mos na fee dox waaye li fiy dox léegi ñoo du noonu le mais nag na ngi leen muy lante arrière bañ a def ana waa ci li ngeen ne yal na leen yàlla defal lu baax yal na leen yàlla defal ngeneel ndaw ngeen yàlla leen yàlla defal mag monsieur le maire baayam ak rakam ñoo doon fréquenté Gandiaye gi moom day gis Cheikh la woon baayam laa wax ak rakam bi nga xam ne moo fa ne léegi télé na waaye dox ak wax ak télé la waaye du mag yàlla ngeen jëf ndaw ngeen yàlla leen yàlla def mag Baye Samba yàlla nga boot ju doogul monsieur le maire ak ay enseignants bi yàlla leen fi yàlla jàpp téye leen ni mu leen téye lii yàllaa ko def li yàlla def nangu leen ci yàlla def rek bu leen ci kontaan daal bu ngeen kontaanee foo ndaw leen ci yàlla ngeen kontaan yàlla leen fi yàlla ku ci ne sa wala fu mu jeexale fo ngay xem fo ngay war a xem yàlla leen yàlla defal lu baax yàlla leen yàlla jubal jaa ngeen jëf man dama war a ñaan rek waaw jaa ngeen jëf sant Seydi El Hadji Malick Sy parce que yaakaar naa fii ma toog nii di wax de yàgg na lool aduna nag dafa am nu muy demee mais nag mu demee wax toujours de man ciment laa benn yoon laay weex ñii fii laa yaroo mag Baye Góor gi ak Mbay Ndaw ak Alaaji Ngom yàgg nañ fii boo benn ne fii bu yéene fii moo tax fii ak lu mu métti métti maa ngi fi ba may xëy de fii lay nekk te taalibe Cheikh la te loolu laa gëm yàlla fii la def jàmm defal ko góor gi defal ko rakam góor gi Njaay ak njaboot bi yëpp te wax yàlla doom bi ñu ko bàyyee muy sëñ Moustapha am nañ ci moom yaakaar parce que maanu na te ci alxuraan rek lay dox léegi nga am mbër moo xam ne wax dëgg yàlla xalaat nga ne boo demee ci lambu ja jàllu ci xaaral ba ñu egg ca bërëb ba rek yàlla nag fi yàlla bàyyi fi jaatu gi ba monsieur le maire nag li ñu ci am yàpp res la paaka amu ci yoon te danaa la àdduna lu métti ki bu defee lu baax da ngay def te lu baax dama ne man anduma kenn awma président ci ku lay àndal ma gisee ngay def lu baax xam naa am yaa ngi def lu baax am na yar am na tegin te maandu na te danaa leen ñi i may la yàlla may la ma ko ëpp solo ñi i la may mën nañ ko nangu mais yàlla bu la xasee ba may pare na boo amee noonu dafay yokku rek yàlla na ko yàlla jàppale li mu yaakaar la ci yàlla def jàmm boo gisee ma ne teg benn place léegi ay mag lañ te dañu gis lu ñëwagul te wax bu bari day indi tolof yàlla leen yàlla defal jàmm kontaan nañ ci moom kontaan nañ ci délégation bi yàlla fay maam yaak yow mi ànd ak moom itam sant nañ la parce que yaay adjoint bi ak sa mbooloo mi nga àndal yëpp am nga yar am nga tegin teey nga benn place teey nga sa lamiñ ci lamiñ boo ko téye rek mën ngaa continuer yàlla leen defal jàmm yàlla defal jàmm yi ñun ñëpp barkel bés bi te barkel ne ko sax barke Seydi El Hadji Malick kontaan nañ. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi sang bi nga xamante ne moom lañ fi fekk si tey muy sëñ Samba Ndiaye nga xam ne moom moo woote
guddi sant rasulullah bi nga xamante ne moom moo am tey ci Ngooc fii ci commune Diya ñu koy di ziyaare booleem taalibe yi nga xamante ne ñoom lañ fi fekk si tey di ci jiital doomam ju baax ji di sëñ Moustapha nga xamante ne mooy jawrinu yoon bi di nuyu waa daayira bi adjoint président mu ngi fi waaye sunu waajur yu baax yi nga xamante ne itam ñoom ñoo ànd ak sëñ bi ci liggéey depuis boobu ba léegi ñu ràññee ci sunu baay Abdoulaye Diagne waaye sunu cousin itam Alpha Ba bi nga xam ne moom moo toog ci wet bi ak mbooleem ñi nga xamante ne ñoom lañ fekk ci kër gi. ñu ñëw fi nag tey ci turu monsieur le maire Tamsir Gueye mu yebaloon ñu pour ñu yegsi fi dox itam tànk mbokk tànk taalibe tànk doom ci kër gi ndax xëy na tiituru monsieur le maire bi dafa dabe rek te am nañ yàqin que ne lu mu yàgg-yàgg day deñ itam doom ji moom mooy des rek ak mbokk mi. kon sëñ Samba yow ak mbooleem taalibe yi nga xamante ne yéen lañ fekk si tey monsieur le maire nee na mu ngi leen di sant di leen di gërëm bu baax a baax. wax naa ko sànq l'islam buñ koy tudd ci tund bii ñu nekk canton Diokoul Gandiaye xam nañ cër bi nga xamante ne moom nga ci am li ko waral itam mooy liggéey ju rafet ji nga ci liggéey kër gi bu ñu limee ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay doomi aadama dale fi alxuraan ba tey ñuy tasaare alxuraan ci àdduna yaakaar naa ne lim bi dina sori lool loolu nag xam nañ ko bu baax ñu ngi la ciy sant di la gërëm bu baax a baax te itam lenn dafa am képp ku jiite boo ko sañoon ña ngay jiite ay nit ñu nite la ñuy doon te nit ñu nite ñooñu nag histoire wone na ne lu ëpp ci li ñuy defar ñu defar ci daara ñi ñu defar ndax alxuraan fa la ëppee am na feneen nag waaye foofu lañ ko gën a yaakaar bu baax a baax te alxuraan boobu kese ci lañ la gis ci ngay dund ci ngay dundale doomi aadama yi nga xamante ne ñoom ñoo la wër itam ñu lay ñaanal yàlla yàggal la fi lool te mu ànd ak wër yàlla nag fi yàgg mbooloo mi nga xamante ne ñoom nga àndal itam yàlla na leen yàlla kattanal may leen doole ak soxna si nga xamante ne moom moo nekk sa wet ànd ak yow ci liggéey bi di sunu yaay ba fépp foo xamante ne bëgg nañ ko yëgale daayira bi rek incha allahu rabbi ñu yëgale ko fa ak jàmm monsieur le maire nee na bu ko sañoon lépp loo xamante ne moom lañ fi def ku fi def benn rek moom itam mu def benn ci sa wet ndax taalibe la ci kër gi doom la itam ci kër gi mbokk la itam mu ngi faslante ak yow kolore di ñaan itam nga ñaanal Sénégal yàlla wàcce fi jàmm yàlla wàcce fi xiiwal ay béykat lañ nawet la ñu yaakaar nawet bii nga xamante ne moom la ñu dëgmal yàlla na ci yàlla def naataange lépp lu ci nit béy itam yàlla na ko yàlla barkeel nga ñaanal commune Diya yàlla wàcc fi jàmm ba nga xamante ne fépp yéene bu ñu am monsieur le maire am ko pour jëmale fa commune Diya bii mu mën ko fa jëmale ak jàmm nga ñaanal ñi nga xamante ne ñoo jiite réew mi itam muy président de la république Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam ne moom mooy premier ministre am Ousmane Sonko yàlla teeñal leen kattanal leen ba yéene bu ñu am ci Sénégal ñu mën ko doxal ak jàmm kaddu yooyu rek la ñu bëggoon sànni ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf wasalaam